asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog benn pan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ja rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanuk bis bi yow yàlla miy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati suñuy xol jëmee ko ci sa topp la allahuma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di wattandikuloo njort ndax njortu mooy gën jaaman a feni waxtaan bu leen yëddoonte bu leen raju bu leen bañante bu leen wanante ginnaaw doon leeni jaami yàlla tey ay bokk xadis bi Buxaari yi moo ko nettali qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam iyaakum wa dann fa inna danna akdabul xadis wala taxassasu wala tajassasu wala tabaagadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana rawahu Buxaari waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak benn gée juróom-ñetti waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñetti simili di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin